maa ngi nii nag ci kër maam Cheikh Fall bi doon indi addi ñaar fukk yi nga xamante ne moom la ma sëriñ bi doon laaj loo ma toog ak sëñ Cheikh Touba Toul mu sëriñ Assane Fall naaru Kawsara di rek sëñ di xëy di borom Darou Béré tey jii nag le lundi le 16 mars 2026 addi ji nga xamante mbokku taalibe bi jox nañ ma ko mi ngi toll ci 1 million 330 mille 700 moom lañ ma jox ma war ko indi ci ndogu Cheikh Ibrahima Fall yi kon ñaanal leen mbokku taalibe yi kattan ak wërsëg di koor gi tàmbalee ba léegi joxagoon na ma 36 millions yoo xam ne dinaa ko di kër Cheikh Fall bisimilah Fall yaram. Barkala macha allah sëñ Ibrahima waaw moom de dañu ko daan waxee rek santati rek bu ñu ko waxee dafa mel ni kon am na yu fi jaar kon ñu ngi santati bu baax a baax tey gërëm tey ñaan bu baax a baax te di xamal ñëpp rek ne leen yéen ñi may seetaan nag Ibrahima fanweer la waxoon ne la bëgg léegi nag nee na ñeent fukk la bëgg te boobu nee naa ko daal del joxoñ boo joxoñee loo joxoñ rek ñu dagg ko kon nag yéen a ngi may seetaan ñeent fukki daal moom kon na tegal waaye bu manqué rek ñu ngi leen di sant nag bu baax a baax di leen gërëm te di ñaanal saa yu fadila ni ñu ko daan waxee rek suñu yaakaar tey ak ëllëg muy sëriñ Amdi Khady Fall suñu borom yàggal ko fi wéral ko fanam yi mu def ko aw doj waaye ñaanal jëwriñam ja xaritam ba sëriñam ba sëriñ Mountakha Al Bachir ñaanal ko moom itam suñu borom àggalee mébétam ci yoonu maamam bi waaye di sant mbooleem koo xam ne rek dugal nga saw ñàkk ci liggéey bi ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm te di la ñaanal waaye nag ni ko sëriñ Amdi Khady di waxee rek xel wu ne ak waa gën a métti waaye nag ci la ndam la nekk kon comme jàpp nañ ci ba heure bii na ci ñëpp gën a maase jàpp ba moom li nga xamante ni tëralaat na ko weesu waaye bu manqué jërëjëf suñu Ibrahima jërëjëf. waaw moom daal li sëriñ bi wax rek fanweeri million laa laajoon tey nag ñeent fukki million laa jëm am naa juróom benn million ñeenti million moo ma tee matal ñeent fukk kon ñeent yooyu na ci ko yaay jaante mu mat ma jox ko Cheikh Fall mu mat sëkk ndax Cheikh Fall mooy ñeent fukki lu njëbal sëñ Touba bi ma ñëw ci kër sëñ Touba mooy ñeent fukki lu njëbal moo waral ma bëgg ñeent fukki million. incha allah jërëjëf. waaw ñeent fukki million rek. waaw maa ngi nii nag ci kër maam Cheikh Fall gi di indi addi yi nga xamante ne mbokk taalibe yi jox nañ ma ko tey di lundi le 16 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1 million 330 mille 700 1 million 330 mille 700 moom la ma jox ci ñaar fukki dërëm yi nga xam ne moom sëriñ bi doon laaj lool kon mboolem koo xam ne ba ngaa barkeel ci ndogu Cheikh Fall yi numéro bi ngay def 76 640 32 13 76 640 32 13 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko Sëriñ Bamba addi jaa ngi ni dem wasalaam